kàddu yu gàtt lay doon yu jëm ci jëwriñam jii di Serigne Cheikh Jëmbu Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima gépp bàyyiwuñ kenn Serigne bi leen nuyu di leen sant di leen gërëm ci seen pastéef ak seen taxawaay ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dafa wax ne bu ngeen fàttali ko daaw bi nga xam ne waa Touba ci kanam jëndoon ay camion andi ko ci dëkk bi daf leen waxoon ne leen jëf ju rëy nii màgge nii amul kenn ku ma ko war a teg ci loxoom ku ko yeewu ku du njabootu Cheikh Ibrahima kon moom xam na njabootu Cheikh Ibrahima li ñu doon ci yoon nit ki nga xam ne mboolem kilifa yoo ko fi jëkk yëpp di njabootu Serigne Touba ndax maa ngi koy fàttali bu yàggut Serigne Saliou Mbacké nangoo naa ci làmmiñam ngir fonk bu mu ko fonkoon moo njabootu Serigne Touba gépp nag boo ci xasee tudd kenn rek tuddaale nga ñu ci des waaye ñoom ñëpp benn àtt bi ak benn taxawaay bi lañ amoon ci Cheikh Ibrahima koo ci wéetal boo ko tuddee am na coom ak cofeel ak ko fonkeel goo xam ne kenn xamul fu mu yam Serigne Saliou Mbacké nag da koo tënkoon ci kàddu yu gàtt bu wax ne Cheikh Ibrahima de ñëpp ko ameelu cant ak ngërëm ndax buñ jariñoo ci Serigne Touba moo tax bu toona loolu lépp nag képp ku bokk ci Serigne Touba ku ne Cheikh Ibrahima ni mu bëggee Serigne Touba képp ku bokk Serigne Touba ku ne war nga ko amalu cofeel ndax moom dafa bëgg Serigne bi ba xolam dara xajaatu ci lu may Serigne bi bëggut adduna ragalul sawara bëggut àjjana Serigne Touba rek la bëgg moo tax Serigne Touba it faye ko lii mu ko fayee ci biir xol yi kon Serigne Cheikh Serigne bi nee na mi ngi lay sant di sant mboolem sarak yu topp sa ginnaaw ak mboolem cheikh yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima mboolem cheikh ak mboolem taalib yi di gërëm itam nag mboolem yoon muur yépp ndax buñ tegee ab liggéey ci loxolu Serigne Cheikh Jëmbu képp ku yaakaar Serigne Touba tàbbi nga ci biir kon Serigne bi nee na mi ngi digga taalib yi Serigne Touba yépp lépp ci waaye mën a jëf nga jëf ko ngir xam ne jëpp jëf yu ñuy jëfal Serigne Touba te jaar ko ci Cheikh Ibrahima yoon bu ko gën a gaaw amul kon mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te du leen sonn ndax yéen xam na li ngeen def ni ko Serigne Fall lu waxee waaye juróom Serigne Mourou Aminta da daa def bu ndigal bàyyi ko ci Serigne Touba ñëw ci moom ka ko indi di yëkkati àddee jox leen maa ngi lay sant te loolu ca maamam jël ko jëloon jabaru Cheikh bi gépp kon ñoom fu ñu toog xam na ne ndigal leen fa bàyyi ku toog ci barab di fa xaar mbir nag bu loola accès te moo la bàyyi ci àdduna loolu doo ko fooyee moo tax keroog ba ma Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yónnee ma ànd ak Serigne Cheikh mii ñëw ci Serigne bi yëkkati ndigal li jox ko booba rek lañ ci nopp ndax wóor na ko ne du leen ko fàttali du leen ko soññ ndax xam na ne wóor na ko ne ni mu leen itteele dara mënu ca dolli ko kon mi ngi koy ñaanal moom mii nga xam ne moom la ko teg ci loxoom ni ki mu ko defoon ci liggéey yoo ko jëkk rek suñu borom mooy ko kattan ak wér mu ànd ko rakkam yépp nag ba liggéey bi sotti ba mu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ba yeneen liggéey topp ci ndax yéen kat da ngeen amul benn yitte loolu liggéey Serigne Touba seen dund gépp ci Serigne Touba ngeen ko jeexal seen guddi ak seen bëccëg Cheikh Mouhamadou Mountakha mas naa dégg daaw boo suñu asan mi ngi toog mu seere ko mu ne Baye Fall moom dañoo kéemaan ndax ñoom dañoo bëggul dara far ndax koo xam ne kër gu rafet sax bëggoo ko loolu tawfeex ju leen seen maam di jégleen kër gu rafet ne kuy yëkkati ay téeméeri million di ko joxe àddina te ba sa fekk ci néegu ñax loolu jabaru Cheikh ba képp loo ko suñu borom jagleel ci yi jamono kon nag yéen ku jataay bii na ku fi ñëw te amul yëg-yëg wala sa posture ji Serigne Touba dëggu da nga am lu bari loolu ndax ku fi teew man sama jëm bopp de yëg naa loo xam ne gis naa ko ci takk ak posture ma bi seen ak yitte ju kaw ji kon nag jàpp naa ne sax du jataayu wax jataayu jëf rek la kon nag ne ñëpp fetliwaat seen yitte fetliwaat seen laxasaay ndax nii ko suñ Cheikh waxee léegi rek suñ Fallu waxee ko ne ku fi ñëw dalay fàttali li nga xam ne daa nga ko dégg muy ca carrière ndokk ba ci jamono Cheikh Mouhamadou Fall waaye ku fàttali ko ne daan la fàttali jamonoy Cheikh Saliou Mbacké ci liggéeyu xel ko loolu la ma jataay bi joxaat kon nag mboolem njëfteer ñëpp yàlla na suñu borom kàttanal ba ku ci ne la nga ci bëgg jëf nga dee ci tawfeex ba jëf ci ndax mbirum Serigne Touba kat
jëf rek moo ci maye wax mayewu ci ndax sëriñ bi damay wax ne istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna dañoo jaay suñu jëmm jaay suñu alal jaaye ko ngërëmu sëriñ Tuubaa te mooy ngërëmu Yàlla suñu borom te wa ridwaanu minallaahi akbar saalikul fawzul aziim sëriñ bi nag bu fekkonte ne kenn mën naa jariñu ci moom ci lu dul ak taalibe kon njabootu boppam bi duñ jébbalu ci moom waaye xam ne lim am mayewu ko sarixu ko da ko jaay moo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil sëñ moo roqee bu so ak sëriñ Massamba Mbacké mu wax leen ne leen li fi nekk kenn mënu ca jot te jaayoo seen jural jënd ko taalibe kon nag kenn mënu ca mucc loolu nag ci wane yoon wi mooy Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag jëf ji nga xam ne Serigne Touba sant na ko Cheikh Ibrahima la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek dafa waxoon ne kër Serigne Touba ak kër Cheikh Ibrahima fu ci ne daa am mbañ nee na kër Serigne Touba mbañam mooy ñàkk joxe ndigal kër Cheikh Ibrahima mbañam mooy ñàkk a topp ndigal loolu nag kon jataay bi mel na ne ñaar yëpp dàqu la ci ndax Serigne Touba joxe na ndigal kër Cheikh Ibrahima jëfe na ndigal kon nag la ci des rek mooy yaakaar ndimbalu yàlla ak yaakaar tawfiix ak yaakaar ngërëmu Serigne Touba di jéggul yi Serigne Cheikh jëmbu ndax jataay bi yàgg na coom te xamuñu woon ne day ñëw ndax ku ne xam ne am na ngànt looloo waral yeex agsi bi ak yow di xaw a xat waaye ñi ngi jéggulu ci jataay bi nga ko fi yàggaloo di gërëm nag mboolem ñi fi teew ñëpp jërul dellusiwaat ndax sëñ Moustapha suñ doom ji lim na ko waaye ñuy siyaare rek sëñ Abdoulahi Mbacké yàlla boobu mi nga xam ne képp ko ñëw ba ca barab bi xam ne moo fi teewal borom saam faaw nga jot li ko nuyu ak cant ak ngërëm di nuyu ñi nga xam ne ñooy yenn kër yi fi diine yi fi teew yëpp di njabootu sëñ Bousso bi ak mboolem ñi fi teew ñëpp di nuyu ñi fi teewal nguur gi te buñ ci tuddee préfet tudd ci Abdou Mbacké Ndaw tudd ci Gallo Ba mu yóbbaale ci des ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon nooy wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Cheikh Jëmbu ñu nii toog ak njabootu sëñ Touba gi fi toog ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp sëñ Cheikh Jëmbu nee na mi ngi siyaare Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké mu Cheikh Abdou Khadir Mbacké mi jëwri ne sëñ Mountakha yor kàddoom yor kàddu yoon moom yëpp ak mboolem ñu sant Mbacké yi mu àndal ñëpp mu ngi sant Bousso di nuyu itam rak ci boppam yi nga xam ne moom ñoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall ak doomam yi ak taalibe yi nga xam ne ñëpp teew nañ fi mi ngi nuyu ñëpp day sant ñëpp bu loolu jàllee nag mu ngi jottali ak cant yi ngërëm yu yëm sëñ Mountakha Mbacké Xaadimu ndax njëriñ ni moom amul looy bëggul looy muy ndigal mbokk loxoom boole ko njabootu Cheikh Fall loolu béy ko lool ndax keroog mu déggee ndigal day def mooy million la yëkkati yónnee ci sëñ Mountakha ak cant kuñ ndigal am yi xam koo liggéey ba nga foofu si ñaar fukki millions yi yóbbu ko siyaaree ko gàttandoo ko la ngir baax ku na la neex na la daje ak ñi bokkuñu tey kon na xam ne ma fa daje day ñii daje bi mu gën boobu tey ko yéene ànd ak ku yaakaar seen Tuubaa mbaa yaakaar Cheikh Ibrahima Fall mbaa jullit ne mbaa ko bëgg lu baax woo na ci ñëpp nag li ciy tax am nag mooy jëf wax na ci may kenn dara doon la gaañ da ngay tibb sax moo lay jëriñ waaye xetu kese ñoom du jëriñ kenn dara kon liggéey bii jëf ji moo na fiy jëriñ xeeb sa dërëm mbaa nga xeeb sa ñaar mbaa sa korante gerte mbaa sa kilo suukar mbaa sa téeméer mbaa sa fukki dërëm bu ko xeeb bu ko kenn xeeb loxo bu ne rek na borom te sëñ Tuubaa lu ñu bëgg lu ne am na ko waaye duñu ci may dara dañ ko jaay rek li mu koy jaay nag mooy bëggam gi ñu defal ko suñu defee bëggam gi rek 100% de suñu bëgg gi te bëgg sëñ Tuubaa nag moo na fi bàyyi leneen bàyyeetuñu fi sëñ Tuubaa dégg naa dong ci suba rek tëj rajo bi xam nga ko waaye woon rajo national tey wax ne sëñ Fallou Mbacké kàddu yi mu waxoon ci diggam ak sëñ Tuubaa yi mu leen waxoon ci Jolof moo ko sëñ Moussa Mbacké ak sëñ Moroxee Bousso ak sëñ Massamba kàddu yooyu ku ne dégg na ko tey ci suba ku bi rajo national di déggaat ko sëñ Fallou di ko waxaat kon ak taalibe bi rek fi ne ak taalibe bi nag mooy ak murid nag mooy yar ak teggin ak jub ci ndigal di bàyyi tere kon na fa seen tënku ci ndigal sëñ Tuubaa yi dafa seen jëfee li muy digle di bàyyi li muy tere ndigal nag mooy li rek sëñ Tuubaa digal na noo ngi ci buñ ci nekkee nag xéewal yëpp dana wàcc ci ne boo xoolee bi ñu ñëwee léegi yaakaar naa yi buñ ko seetloo kenn ku ne li la fekk ci xéewal ak li fi indi ci xéewal xamu fu mu bàyyi ko ñi ñëw xamul nit ñi li ñu indi fu ñu ko jëlee ñi fi nekk xamul li ñuy fekk fu mu bàyyi ko dara maa ngi fi dara mboolem ko yaakaar Cheikh Ibrahima Fall nga def Cheikh mbaa ngi taalibe sa jëf tàbbi ci biir liggéey bi Cheikh yëpp nag kenn desut nag ñii indi fi ay tonne ciment ñii indi fi ay limi xaalis ñii indi fi yéene àggale liggéey bi ñoom dong
waaye kenn manqué wul rek kon sëñ baa ngi ñaan sama borom mi nga xam ne moo joxe ndigal li sëñ Tuubaa mu jox ko Serigne Fall mu dimbali ñu ci kàttanu poos ak kàttanu yaram ba ni ko sëñ Tuubaa bëgg na defe ko ne sëñ baa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp